yow mi ko don lacc mo ngi ni yow mi ko don sen tu yexina ak sen societe aljana firdausi sen jaxla jaxna tay jenaba di mouridam job nek fi ci rue dabaxé bép matériel bo soxla rek bo ñëw fekk fi muy import wala export nga bëggon auto wala moto télévision téléphone portable climatiseur wala ventilateur télé ci gëna neex moy bép matériel bo jël ci mom bu la nexé nang koy fay portance manam fay ko ci benn wër ci ñaari wër ci ñetti wër muy télé wala muy télévision ak lu mën ci doon neexul ba neexul ba ñuy wax lu baax fi rek la am seen société aljana firdausi jena ba di modan job nek fi touba rue de bakhia kep ko ko bëgg jot na ngay wol ci 77 320 67 75 77 320 67 75 wa seen société aljana firdausi ñu ngi leen ñaanal ko jamm رمضان يا خير الشهور فيك المحبة بلا شرور فيك السنة فيك الضياء رمضان يا خير الشهور رمضان يا رمضان رمضان يا tay ji mom dog dodul jot man li may yegg ma yalla do nga ko xam heure bi de war nañ ko xonal jant bo xam na fek ne non ci kaw rek ah way ñun sun rew mi wof met na lool na ñi def tajal ñu fi dakk wax ah nak ko heure bi nga xam jot na lu xol xol way waxtu fa ci sama xol na ah yeen dog jot na di ada kon fu ne am li la ilaha illallah ar bi jonne de xala ka fa gi yow mo dis ko tey gi la ikor da hin bo di le tisbar ba salman da ngay mel mana da hay da ko gëna jex rek di bismillah ala ci kon xel la ci papa la bi sa demone bi bi mom foko jele xel la mana mané man sa fay do do ndok café da mom lima ci mel ciow bal ko terwi mu xeli wala xel ko yow jele li nga ndog yow am lo bismillah am kaas de ngeen borom keur bu ngeen ko man xam na lay def man ah sama papa di ko tere ndo xam na man xam na li ay muy mew ay lay muy la ma tando ko la ma tando li wax ma ko tando ko li na mo nu ko wax li wax ko yow li xana top di wax ba nando nando eh era na no yow mi yow wuy ma fi wuy ma fi sa gibe lepp yeul ko ndox yow mi ñak nga fay rek da jundé ndox waxal ak man fi lu leer na ndox mané papa sa nga bé diw ndox papa ñam nga ma pis metu ma ko ba sa li ngay wax leer na la nañ bal ma laj jot ndox di ko mo laj sa metu bala sa père bu bé lepp ndox di ko laj sa bok wi leer na nañ yow papa mi top di wax man na gemi gi dañ ko solnal gina da nga ndox nak tay doof ndago lool nak mom sen digënté lay leer man nak ma ngi ñibi da du fi da ala la fi da ki ñak na faire ma nam ndox yeug nga dug ay ndol man nak ñibi ta ni ngay demé ah du fi defati ñak nga faire lool param lu ma dug na ndox ma da dugé ndox ñak ka sama ndey bi mu amos bi na Papa, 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 pap
papa nak papa baye sa sisu bi mag du sisu mag du sisu de ba da nga yobbu bagage lan la koy def ko dama ko baye foko yobbu ci wañ no dama ko jox talibé met la nak رمضان يا خير الشهور فيك المحبة بلا